أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dellu siwaat ak yéen ci gaaral waram xam-xam yi nga xam ne ñoo sóobu yoonu tasawuf tànn ko def ko seen yoon seen digganteeg seen boroom fa ñu toll nag ñoom ci xam-xam toll ko ca ragal yàlla toll ko ci mbir yi leer seen digganteeg seen boroom suñu tànnee aw yoon te muy boroom xam-xam yu ñu xamul seen lim nu ñu toll ci bari bu ñu tànnee aw yoon soobu ko yoon woowa mënul nekk yoonu cànkute lu dul rek ñu xam ne xam-xam amut ak gindiku amul rek waaye su xam-xam amee gindiku am ñu ba am boroomi xam-xam yoo xam ne dañ leen a ràññee ci buntu boobu buntub xam ak gindiku ñooñu nag ñu sóobu yoon woowu tànn ko def ko seenu yoon loolu la muy tegtale mooy yoon woowu mooy yoon wu wér wa wu jub wa yoon woowa nag nañ ca tegee woon ñun suñu nekkee ci caaxaan ba pare bëgg ne yoon woowa lañ nekk day tegtale li ñu wax du dëgg waaye ku taxaw ne yoon woowa yoonu cànkute la itam lii day tegtale la ngay wax du dëgg itam. tey nag ñi ngi toll ci sunu fukkeelu jotaay ak ñaar léeg-léeg nag ni ñu gisee ne silsile bi dafay yàgg lool moo tax léeg-léeg dañuy sëmbërtal ñennet dugal leen ci biir wax yi maanaam ñuy tudd kenn ci gaa yi ci borom xam-xam yi tuddaale keneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi ngir rek mën a gañe temps bi ndax ñi ñu xam ci ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf maanaam ci ay boroomi xam-xam dafa bari lool lool lool. tey nag ñi ngi ànd ak góor gu màgg kilifa gu rëy koo xam ne bu ñuy wax tasawuf ak i tarixa moom la ñuy jiital wala ku ñu jiital itam moom lañ cay teg muy boroom xam-xam loola werante amu ca muy ko sell loola werante amu ca muy nitu sunna loola werante amu ca muy sëriñu sëriñ si loola werante amu ca lii yëpp nag mu boole ko nekk ab sufiyanke maanaam tànn gërëm yoonu tasawuf wi soobu ko fam toll ci xam-xam toll fa ca ragal yàlla toll fa ci sellte ak doon bokk ci nit ahlu sunnati wal jamaa ñépp reconnaître loolu sax moo tax am nit ñu taxaw maanaam di ca fen di wax ne moom du sufiyanke wala dañ ko koo taqal wala nangam nangam waaye loola dara amu ca di ko taxaw di ko weddi sax am jot la kooku mooy sayyidi wa mawlaaya cheikh al islam al imam Abdul Qadir al Jeylaani Abdul Qadir al Jeylaani wala al Jiili kilifa gu mag googu nag bu ñuy wax tariqa bu ñuy wax tariqa qaadiriya ci moom lañ koy askan nit sax mën naa kër-këri lool ba weddi ne tariqa boobu amul maanaam Abdul Qaadir Jeylaani dañ ko askan mbir mi askan ko wirdi yi te moom defu ko wala waxu ko wala joxewu ko waaye loola itam xam naa ne kenn mënu ko de waaye la nit gën a mën a tële nag mooy fexe ba génnee ko ci tasawuf nag moom mi ngi faatu ci atum 578 ci gàddaa gi gane àdduna 488 kooku nag dafa bokk ci benn ngir siiw fa nekk fa kàngam bu mag a mag a mag te mooy ngirum al imam Ahmad ibn Hanbal kàngam yu mag a mag nga xam ne ñoo téye ngir ma
moo leen jàngal ay taalibeem lañ loolu dafa waral ñépp wekk ko gërëm ko yëkkati ko màggal ko am na ci wahaabi yu ne nag ñoo xam ne seen xol baaxul bu ñuy bind buñ koy xas ak di ko saaga ak di ko ŋàññi ak di wane ne ci biddaa la newoon duñu ko tey boo delloo ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi yi da nga fa fekk lu ni mel moom ñi nga xam ne ñépp dañ leen a wegoon ay Junayd dëkk ay ñu ni mel Abdul Qaadir Jeylaani ak ñu ni mel ñooñe lay dal ci seen kaw waa xàmmiwul ku ñu war a dal ak ku ñu wërta dal yow daal nee nañ mutasawwif nga mooy baaxoo rek loolu nag silsile bi daa ñëw di weddi loola nag di ne képp koo xam ne taxawaay booba nga am mooy yow wéroo yow sa bopp bi am na lu ci nekk waaw képp koo xam ne danga naan diw li muy def méngoowul ak tasawuf kooku nit tasawuf yu ñoo njëkk ànd ak yow nag caaxaan gi méngoowul ak tasawuf loolu moom la ñëpp di wax waaw loola mooy xeex bi waaye tasawuf ay caaxaan la nag loolu mooy diine ji ay caaxaan la kilifa gii ñuy wax nag dafa am boroom xam-xam bu ñuy wax al ulaymi al hanbali moo bind benn téere bu am solo bu ñuy tuddee al manhajul ahmad fi taraajimi ashaabil imaami ahmad téere la boo xam ne yaakaar naa ci ñetti mujallad la ñetti tom la lam cay waxtaane mooy day tarjamaal boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo bokk ci ngirum al imaam ahmad foofa nag daf caa bari lool ay boroom xam-xam yoo xam ne ay sufiyanke lañ moo tax gis naa démb benn téere boo xam ne mi ngi tudd tabaqaatul xanaabila as-suufiya waaw nga xam ne ñi muy tarjamaat rek mooy xanaabila yi waaye ña ca nekk ay sufiyanke xam nga loolu wuute naag fi ñu gaay yóbbu maanaam xam-xam ci boppam nit yi tasawuf yi ñoo ko téye kàngaam yi ngay dégg ci ay boroomi xam-xam yépp dañoo laale ak tasawuf dañoo sóobu yoonu tasawuf bokk na ci kàngaam yi nga xam ne Ulaymi maanaam tarjamaal na leen Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bii waaye nag bu koy wax daf koy yëkkati lool mu ne kii ñuy wax nag mooy al cheikh al imam al aalim al sayid al kabir al zahid cheikhu al asr qudwatu al aarifin sultaanu al mashayikh sayidu ahli tariqati fi waqtihi muhyi ddin abi muhammad صاحب المقامات والمواهب والكرامات والخوارق الباهرات والعلوم والمعارف والأحوال المشهورة ديو سانغام موم مي تام ما خمال لين موم مي دي بند تيري بي دي منهج احمد موم تام سفيان كلا نيتلي نا لولو ci biir téré bi hanbali la te sufyan kala kon tasawuf ndax yoon wu deung la wala ak jadd la wala manam yoonu cànkute la wala yoonu sunna la wala yoonu bidaa la yoon lan la bu fekkee ne yoonu bidaa la boroom xam-xam yépp ci bidaa la nekk li ëpp ci madhab Ahmad ibn Hanbal li ëpp ci boroom xam-xami xeet wi ñi nga jàppul woon ne ay sufiyanke la bañ dem ci seen tarjama da nga xam ne ñoom dañu laale ak tasawuf dañ ci sóobu dañ cee sóobu bu sell nag ñun ñu salteel ko ñun ñu def ay caaxaan ñun ñu nanga ñu kon ñun ñoo am problème ndax ñun ci tasawuf lañ bokkam déet est-ce que ñun li ñuy def méngoo na ak tasawuf loolu la ñu war a xool amaana boo ko xoolee da nga gis ne ñun dañoo laalewul tasawuf ñun li ñuy woote ay caaxaan la ndeke tasawuf leneen la lu gën a sell gën a wér lii ñu ne loolu la ñu war a lijjanti waaye te kenn mënu cee jël tasawuf def ko moom jëmmi tasawuf mu nekk caaxaan fekk borom xam-xam yaa nga ca biir kooku da ngaa saaga diine ji lislaam yoon wu jub la waaye ci biir lislaam am nañu sànku ci biir lislaam am nañu takkal deru lislaam am nañu gàkkal deru lislaam am nañu yàqoo ci lislaam am nañu bon ci biir lislaam bi noonu la amee ci yoon yépp
wante mënee su cee dëgg ne lislaam daa baaxut gis nga diw ak diw ak diw ak diw naka noonu tasawuf baaxul mooy lislaam baaxul rek tasawuf du lu wér kon lislaam du lu wér tasawuf yoonu cànkute la kon lislaam yoonu cànkute la boo demee ci téere boobu nag di al manhajul ahmad fi tarajimi ashaabil imaami ahmad nga xam ne al ulaymi al maqdisi al hanbali moom moo ko taalif moom itam ma wax la ne moom sufiyanke la nettali ne loolu ci biir téere bi te ponkali borom xam-xam yi ci mazhabu ahmad ca la bokk ca jukkim ñaareel ba ma ngi cay xamle ñi nga xam ne ñoom la tuddee al martabatu thaniya min al tabaqati sabia mooy abdul qadir ibn abi salih al jili al baghdadi mu ne kooku nag mooy sëriñ bu mag bi nag mooy boroom xam-xam ba mooy ka dëddu àdduna mooy ki nga xam ne mooy sëriñu jamonoom mooy royukaayu ñooñ xam yàlla mooy kilifa sëriñ si mooy njiital yoonu tariqa maanaam tasawuf kooku mooy muhyiddin ñu koy dàkkantelee abu muhammad boroom maqaama yu kawe ak karaama yaak mayya boroom xarbaax yu jéggi dayooy boroom xeeti xam-xam yaak xam yàlla yaak xaal yu siiw ya kooku mooy seydi abdul qadir el ponkal mi ak li muy ponkal yépp suufiyanke la nag yaayam moo nettali ne te nettali ne ko lu bari ne moom bi mu wasinee doomam jii di abdul qadir doom ji ci koor suñ ca nekkee daawul nàmp nga xam ne nit ñi pour ñu xam koor gi ndax jeex na wala dog jot na wala yu ni mel ñoom dañuy ñëw laaj ko ba xam xale bi nàmp na wala déet su nàmpul nag ñu xam ne bis boobu kon bis la ci koor waaw foofa nag la siiwee ne am na koo xam ne ci njabootu yonent ci sëtu yonent saa sallam la bokk boo toppee aw càllaleem xale la boo xam ne du nàmp ci weeru koor mu tàmbalee siiw karaama yu mel nii nag doo ko gis ci ab wahabi de man mosuma dégg man dama bëgg nit ñi dimbali ñu ci yooyu maanaam ab wahabi wax xam ne ne kii moom laalewul dara ak tasaw te da koo contre nag te day dal ci kawam te day dàngam daa ko wahabi yu de rek kenn ci juddoom wala ci jaar-jaaram loo xam ne lii da nga xam ne kii ku yàlla tànn la ko yàlla may la amut man mosuma ko gis ñi yàlla tànnul rek bàyyi leen noonu ci ngelaw li ñooy nekk leneen waaye ahlul ijtiba yajtabi ilayhi man yasha ñooñu dañu am ay màndarga te ku nekk ci ñi fi jaar wax nañ ci moom luy wone ne tànneefub yàlla la ak sellteem googu yépp nag ci tasawuf la nekkoon nekkuñu nag naan nii lii ji koy tasawuf la déedéet ñoom ay mutasawif lañu seeni téere looloo fa siiw looloo fa wax loolu lañu wax seen melokaan ak seeni xaal itam lool la moom nag laaj nañ ko ne ko ci lan nga binaal sa mbir yow maanaam sa mbir ci lan nga ko tabax yow Abdul Qadir al Jeylaani mu ne man sama mbir maa ngi ko tabax ci dëggu alaama banayta amraka mu ne ala sidqi ci lan nga taxawal la tabax say mbir mu ne ci dëggu amul benn wahabi boo xam ne sa mbir ci dëggu la tabax yépp ci fen lañ tabax seeni mbir bind téere wax lu la neex ngir am ak daraja bind di wax say jaar-jaar di nettali ay jaar-jaar yu amul di ko taf ci sa bopp pour am ab kii maa amuti kenn ko xam di ay lu dem ba nangam ngir am daraja ci kanam nit ñi dégg nga di fenal ay boromi xam-xam ngir dëgëral fi nga nekk kese ku ne rek bis bu nekk kay fen ak la muy fen ñépp kenn taxawul ci dëggu Abdul Qadir Jeylaani ne man sama mbir nag maa ngi ko tabax ci dëggu ndax lan tasawuf ci boppam dañ ne awwalu qadam
booy dox ci tasawuf ndëggu liy jiitu mooy dëggu ci boppam mooy jëkk mooy liy njëkk a séqi jéego soo mënagul a dëggu mënoo nekk mutasawif kon ñun kay ñooy xool wax est-ce que ay mutasawif lañu wala déet waaye dëggu moom mooy li ñuy déparé moo tax Abdul Qaadir Jilaani maa kadabtu qattu musuma fen xataa ba may nekk ca daara ja nekkub xale mu ne moom bi mu nekkee ci daara ja daf doon wommat di bay daal am wommat ab nag bi daati geestu ne ko maa li haada xuliqta comme la ñu waxoon Ibrahim ibnu Adham rek ba muy fett di rëbb jàpp am lu ko woone ko lii kenn binduwula pour lii naka noonu moom itam muy wommati nag ak di bayaka di góorgóorlu am lu ko nag wi ci boppam moo ne ko yow kenn binduwula lii maa li haada xuliqta ci la tiit nag dellu ca kër ga nag mu wax yaayam nag ne ko dama bëgg nga may ma yàlla mooy yow àqu njuréel géeg dama laa war a kii yooyu yëpp nga wàccee ma ko ma dem sama yoon te nga may ma dem Bagdad dem jàngi ji dem seeti nit yàlla yi itam mu laaj ko lan moo tax loolu lu tax nga bëgg a dem mu nettali ko nag li ko jotale ak nag boobu yaay ji daati jooy daati wuti xaalis bu bëree bëri nag teg ko ci loxoom daat ne ko nag génn naa ci yow maanaam may naa la yàlla féete naa la xalaas bëggatuma laa gis ilaa yawmil qiyaamati mu daati départ Abdou Khadre dem Bagdad ngir jàngi ji fa kii nag ñuy wax yoon wi mu tànn du yoonu wahabiya de wahabiya nag suñu amee ñaari nit yu sell yu ñu xam ñu wax ko nit ñi ne leen diw ak diw tànn nañ suñu yoon wi te nit ñu sell lañu ay wëyoo ki bàndee ki ñu tekkiwul dara ak ñu xamul fu ñuy jaar ñoo dajaloo créer ak gang loolu mooy wahabiya tasawuf nag nit ñu sell ñi ñu baax ñi ñu kii ñi ñoo ca ne ñoo ko taxawal ba xam am na bandi yu ko raaxaloo rek am na bandi yu ko raaxaloo nan la ñuy xamee ne ñoo bokkuñu ci ñii lañ koy xamee ndax ñii ku leen xam-xam ne mus ñu nekk ci caaxaan benn bandi benn wëyu mënul bokk ci seen giir gi fii ñu ne nii wahabisme nag amul loolu amul ñenn ñu sell ñoo xam ne ci la ñuy référé wu pour xam ne yoon wi baax na bi mu demee Bagdad nag moom al imam Abdul Qadir al Jilani nekk xale am fukki at ak juróom-ñaar am ñu wax ne fukki at ak juróom-ñett ci la dugg Bagdad nag tàmbalee jàng nga xam ne yàlla moo ko tànn bu yàgg ngir mu doon kii mu doon dem jàngi alquran foofu ba mokkal ko daati yëngatu ci wàllu fiq nag bokk na ci sëriñam si ko jàngal ku ñu wax abul wafa ibnu aqil alhanbali bokk na ci ñoom itam abil xataab alkaluzani abil xusayn ibn alfarra dégg nga abi saad almaxrami kii mutasawif la abi saad almaxrami mi moo bokk na ci ñi ko gën a jàngal mu jàngee ci ñoom fiq jàngee ci ñoom maanaam xilaaf maanaam wàllu madahib yi ak furuu usul yeeg yépp ci ñoom la jànge yëngatu itam ci wàllu xadis am boroomi xam-xam yu bari yoo xam ne ci ñoom la rootee xam-xamu xadis loola Ulaymi tudd na ci ñu bari Abu Ghalib Muhammad ibnu Hasan al Baqilani dégg nga Abu Saad Muhammad ibnu Abdul Karim ibnu Khashish Abul Ghanaim Muhammad ibnu Ali an-Nersi Abu Bakr ibnu Ahmad ibnu al-Muzaffar noonu ci ay boroomi xam-xam yu bari yoo xam ne root na ci ñoom ci xam-xamu xadis gaa yi gëmloo ñu nag ne mutasawif yi dañoo noonoo ak sunna
noonoo ak xam-xam noonoo ak borom xam-xam loolu moo nekk ci taqdiisu asxaas mutas ci direct texte par texte exact ni mu ko waxee mutasawif yi dañoo noonoo ak xam-xam noonoo ak borom xam-xam yi noonoo ak xam-xamub xadiis lii moo nekk ci taqdiisul ashxaas fil fikri suufi ay feni neen fekk borom xam mutasawif ñooy borom xam-xam yi ñooy xam-xam ñooy xadiis buñ ko nekkul yii yëpp amul doy na ci misaal Abdul Qaadir Jilaani mii ñi mu jàngee ci ñoom ay mutasawif lañ Abu Saad al Maxrami mii mooy sëriñam ci wàllu wee di sëriñam ci wàllu wii xadiis itam mu root ca borom xam-xam yi amoon ci jamonoom ñépp root ci ñoom jàng yeneen xeeti xam-xam yépp waaye nag sóobu ci yoonu tasawuf bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la sóobu ci seen loxo ku ñuy wax abul xayr Hamad ad-Dabbaas maanaam ab faqiih la waaye ab suufi la lu ñuy tuddee nag alxirqatu suufiya liy wone ne yow dugg nga ci tasawuf sóobu gi booy sóobu daa am xeeti làmbaay ak i njaxas yoo xam ne moom la ñuy sol bu ñuy sóobu ci yoon wi këla cay sóob dugal la ci yoon wi moo la koy solal loolu la ñuy tuddee xirqa boobu nag moom mi ngi ko sole moom Abdul Qaadir maanaam kon mi ngi sóoboo ci loxoy sëriñam ku ñuy wax alqaadi Abu Saad al Maxrami alqaadi kenn du ko wax n'importe qui ak koy tappale jàng fiq ba jekk ko ba jeexal doonub àttekat kooku moo doonu mutasawif ba sóob Abdul Qaadir Jilaani Abdul Qaadir Jilaani itam gisee na ak boroomi xam-xam yu bari ci ñi nga xam ne ñooy mutasawifu jamonoom Maxrami mii nag booy topp silsilaam moom mi ngi ko jële ci diw moomu mi ngi ko jële ci diw moomu mi ngi ko jële ci diw noonu nga koy toppee ba mu jële ko ci Shibli jële ko ci Junayd jële ko ci Sari Saqati ci Maaruful Karaxi jële ko ci noonu la koy toppee ba ci Xasan al Basri Abdul Qaadir Jilaani nag du mutasawif kese nit tasawuf dañ koo soxla di dellu ci moom def ko sëriñ mu doon ko itam waaye itam nit ñépp képp ku bëgg xam-xam rek waaw moo tax Ibnu Muflix wax ne Ibnu Muflix ab xanbali la waaye ci sufiyanke yi lañ koy boole même ay téeréem ci loolu moo tax fuqaha u xanaabila yi ñu bëri ay mutasawif dafa bëri ay mutasawif yu nekk ci biir loolu dinañ ci yegg Ibnu Muflix wax na ne intasara ahlu sunnati bi zuhurihi maanaam sunna ma nga amee doole ci feeñu Abdul Qaadir Jilaani sunna washtaharat axwaaluhu wa aqwaaluhu wa karaamaatuhu wa mukaashafaatuhu moom ay mbiram ak i karaamaam ak i xaalam yépp dafa siiw ñëpp xam ko àgg na ba ci Izz ibn Abdissalaam moom itam sufiyanke la dinañ ci ñëw cheikhul islam lañ koy wax mu ne amul kenn koo xam ne ci sëriñ si say karaama dafa am tawaatur ku dul Abdul Qaadir Jilaani fa inna karaamaatu nuqilat bit tawaaturi Nawawi bi muy wax ci Cheikh Abdul Qaadir Jilaani dafa wax ne kooku moo nekkoon sëriñu shaafiiye yi ak sëriñu xanaabila yi kaana cheikha saadati shaafiiyati wa saadati alxanaabilati bi Bagdaad wantahat ilayhi ri'aasatu alilmi fi waqtihi dégg nga loolu maanaam njobbaxtalu xam-xam ak yaay chef ci moom la yem moom ci jamonoom ci wàllu xam-xam laa de Nawawi moo wax loolu wa taxarraja bi suxbatihi gayru waxidin min al akaabiri wantaha ilayhi aktharu acyaani mashaayix al iraq wa tatalmada lahu xalqun laa yuxsawna cadada min arbaabi almaqaamaati alrafia wancaqada calayhi ijmaacu almashaayixi والعلماء بالتبجيل والإعظام والرجوع إلى قوله والمصير إلى حكمه
وأهرع إليه أهل السلوك من كل فج عميق وكان جميل الصفات شريف الأخلاق نووي داد عبد القادر جيلاني مي yu bëri ci kàngaami niti yàlla yi ak borom xam-xam yi ak ñi gën a fés ci xam-xam ñoom ñoo teere ci moom mu doon seen sëriñ ñi jàngee ci moom ci aw nit kenn mënu leen a lim kenn xamul ñaata la Abdul Qaadir wax naa la benn xutba bu xutba waare ci bis boobu lay dugg ci diine ci kàddoom googu kenn xamul nu mu toll benn wahabi boo xam ne boo waxee am na kenn kuy gindiku nag ku ko xam nag ma ko wax mu ne mbooloom borom xam-xam yi ñoo am ijmaa ak dëppoo ci màggal ko ba mu des borom taqdiisu asxaas da koy ŋaañ ñi di ko saaga moo tax ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa fu mu tuddee Abdul Qaadir Jilaani day wane ne kooku moom ci dëgg ak ci lu wér rek la mosoon a nekk mosul nekk ci leneen dégg nga moom nag daa am ay boromi xam-xam yoo xam moo leen jàngal waaye jërëjëf ba mu leen jàngalee daf leen a sóob itam ci tasawuf te ay kàngaam lañ ay boroomi xam-xam ay ponkal ci ngirum Ahmad ibn Hanbal ñu siiw lool Ulaymi wax na ko fii mu ne bokk na ci sëriñ yi nga xam ne ñoo dëkk Maqdis al mashaayixul maqadisa ñoo xam ne ay taalibeem lañ ci fiq ay taalibeem lañ ci tasawuf ñooñu itam nañ leen boole ci lim bi duñ ci jaaraat pour ñëwaat taxawaat ci ñoom moo tax toujours ma ne damay dugalaale ay nit ci biir bu may wax ci kenn dugal nañu Ulaymi mii nga xam ne moom ab bindkat la buy bind ci madhabu Ahmad ibn Hanbal moo bind téere bii ñuy wax nii moom mutasawif la wax na ko ci biir duñ ñëwaat ci moom naka noonu ñaar ñii ñuy bëgg a tudd ay ponkal lañ ci madhabu Ahmad ibn Hanbal ay ponkal lañ ci xam-xamu xadiis te ñaar ñi ay taalibi Abdul Qaadir Jilaani leen ci fiq ak ci tasawuf ñoo ko waxal seen bopp kenn ki mooy alxaafid Abdul Ghani ak rakkam ja wala magam ja Abu Ishaq Ibrahim ak ku ñuy wax Muwaffiq Diin Ibn Qudaama ñaar ñooñu laa soxla Abdul Ghani al Maqdisi ak al Muwaffiq Ibn Qudaama al Maqdisi Abdul Ghani al Maqdisi moo bind téere bi ñu alkamal fi asma'i rijal alkamal fi asma'i rijal mooy téere bi njëkk a def njëkk ko tudd di càmbar ak di tarjamaal rijaalul kutubi sitta ci xam-xamub xadis ak mustalah ki ko def ab sufiyanke la ki njëkk a def loolu laa de ci xam-xamub xadis alkamal fi asma'i rijal Mizzi ba mu ñëwee def ko tahdib tudd tahdibul kamal lan la tahdib téereb mutasawif boobu Abdul Ghani al Maqdisi Ibnu Qudaama al Maqdisi moo bind téere bi gën a rëy ci madhabu Ahmad ibn Hanbal ñu koy wax al Mughni ñaari ponkal yii ñi ngi sooboo ci loxoy Abdul Qaadir Jeylaani mii ñoom ñoo ko waxal seen bopp mu ne qaala al Muwaffiq Ulaymi nee na Muwaffiq ibnu Qudaama nee labistu ana wal xaafid Abdul Ghani al xirqata min yadi cheikh al islam Abdul Qadir man ak al xaafid Abdul Ghani ñun ñaar ñëpp ñi ngi sooboondoo ci tasawuf ci loxoy cheikh Abdul Qadir Jeylaani kon ñun ñaar ñi ay mutasawif lañ ay taalibe Abdul Qadir Jeylaani lanu washtagalna alayhi bil fiqhi jàngee ci moom fiq itam wa sami'na minhu ñu jàngee ci moom déggee ci moom wantafa'na bi sohbatihi ñu jëriñu ci ànd gi ànd ak moom ci yoonu tasawuf léegi nag lii alquran di wax ne fa maada ba'da alxaqi illa dalaalu gannaaw buñ nee tasawuf ñii ñoo ci nekk rek leneen lu waay wax di ngaañi tasawuf ak loo mën a bind ak loo mën a xam da ngay fen wassalaamu aleykum wa rahmatullah